réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn jaay nu réew mi bañ naa déet réew mi bañ naa déedéet dootuñu fi nangu buumu jaam. na delloo si waat wax ji dafa am solo parce que man ko Sëñ Tuubaa du sa maam doo tësante ak ay nit waaye dëgg dafa am solo aussi parce que ki nga ma njëkk laaj si député boobu nga ma njëkk laaj bañ naa ko ba 1 an duñ tuddante assemblée nationale. Guy Marius Sagna. parce que xam nga lu tax man dama gëm Sëñ Tuubaa te moom gëmul Sëñ Tuubaa. bu indi affaire protocole. man Sëñ Tuubaa laa yaakaar te moom yaakaaru Sëñ Tuubaa. waaye kon je pense que sama kilifa buy comparé boppam Ousmane Sonko yaa Ousmane du ngeen benn bu ñëpp yemee am ñu gedd seen cër du ngeen benn yaa moom munoo du ngeen benn te aussi ñu arrêté doon surtout Sëñ Tuubaa baax na lool mais xam nga Sëriñ Tuubaa dafa am fu mu meloon dafa am lu mu doon woote quoi il faut ñu arrêté quoi ñun ñëpp am nañ surtout dara lañ donc nekk c'est pas pour dire que dama nekk surtout Sëriñ Tuubaa donc yooyu noonu quoi duñu jàkkaarloo waxante waxtaan nañu wàcce niveau bi ñu toog ñu waxtaan comme des nawle ñu doxal parce que li mu doon tey nekk surtout Sëriñ Tuubaa defu ko c'est le peuple sénégalais ñoo la ko def parce que tu es un député nekk surtout Sëriñ Tuubaa deful la député nekk surtout Sëriñ Tuubaa 90 000 fois su la askan bi deful député doo ko nekk doo nekk la voix du peuple kon askan woowu ñoo gën a méritant nga respecté leen gën leen fonk parce que encore une fois nekk surtout Sëriñ Tuubaa c'est pas nekkul grade boo xam ne da nga koy takk ba mu tax ñu teg la foo xamante ne wala ñu wax ak yow li ñu xalaat Sëriñ Tuubaa dafa am nu mu meloon am nu mu woote ku ci nekk ñoo ne yaa ma gën a jege sax kii woote ni dafa bokk ak man kon ñun ñëpp ay taalibe lañ mais dañu waxtaan ci nawle mu ñu wax as gor moomu di fen as gor moomu di liggéey as gor moomu sos rawatina boo waxee naan Sëñ Tuubaa sama maam loolu jërut di wax te looloo am de. mosuma dégg sëñ Bass Abdou Khadir ne Sëñ Tuubaa sama maam mosuma dégg sëñ Mamour Mourtala ne Sëñ Tuubaa sama maam te amantewuñ ay numéro. mosuma dégg sëñ aboom sëñ Fallou ne Sëñ Mourtala sama maam na may nit ñeeg Sëñ Tuubaa sama maam Sëñ Tuubaa jikkoo koy booleeg nit mais du ay tappale yow kenn